sëñ Modou Moustapha mii ka ca bopp ba di ki njëkk a wuutu ku tedd ki bëggante woon nag moom bëggante boo xam ni jéggi na dayo sëriñ Saalix li gën a yéeme ci moom ku ne xam na ni baykat bu mag la woon cultivateur boo xam ne li mu bay ci àddunaam amul ku ko mës a bay waaye sëñ Saalix door na ay bayam 1931 32 nekk ci liggéeyam ay toolam di ko def ba 34 ba ci jamonoy 38 la am bis mu woo mag ñi ñu koy topp tool gerte gi mu tëdd ci njoowaan bi di leen xool ñuy defar gerte gi di waxtaani sëñ Tuubaa ba àggal daal di ko ciy jox ñetti doom ni ko Mbàkke nga barkel lam ca teg mooy gulee tay ma mus sama mbayu bopp akbar gulee tay ma mus sama mbayu bopp ñu ne ko a Mbàkke daawoo ko mus mu ni sañuma ko ku fi nekkal sëriñ Tuubaa lu ma liggéey jox la ko njabootu sëñ Tuubaa gi la daan liggéey di leen jox wut leneen lu mu dundale njabootam ngir bëgg gi mu bëgg njabootu sëñ Tuubaa gi